bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin wa ala alihi wa sahabati ajmain. Mbokki internet yi yéen ñi ñuy suivre ci seen bi di MT TV ñi ngi leen di nuyu di leen ñaanal yàlla jàmm ak tawfiq. xam naa di jaajëfal mbokk yi nga xam ni ñooy ànd ak ñun ci seen bi di MT TV. tey nag ñuy ñëw ci mbir mu nga xam ni ñu bari ñi ngi ko doon laaj, muy lu dellu ci wàllu noob walla jubale. kii nag di noob gu yéeme gu nga xam ni képp koo xam ni def nga ko, moo xam góor la moo xam muy jigéen, incha allahu dina la soppu te it dina la topp. ci ñi nga xamante ni dañuy wut soxna di bëgg jigéen muy jafe ci ñoom, walla ñu cay fekk ay nit di buuxante ak ñoom, lii noob la gu nga xam ni ci kàttanu yàlla soo ko defee incha allahu jigéen ja dana la sopp lool te it dina la topp. walla ñi nga xam ni dañoo am soxna te seen diggante di far di naqari, ñuy juuyoo, walla soxna ba nangu la topp say ndigal, walla ñaar ñoo xam ni dañu am jafe-jafe ñoom ñaar nga bëgg leen jubale, su ko defee kii ku ci lu ci am doole la lool. comme niñ ko gisee da ngay bind bismillahi rahmani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim, nga bind aaya bi wa innahu la qasamun law taalamuuna azim, nga ubbi miimu azim ji nga tëj ko ak salaatu ala nabi. lu ko defee nga dugal turam, sa tur ak turam ngay dugal, sa tur ngay def ci kaw, def turam ci suuf, ci biir miim gi nga koy dugal. su ko defee soo paree nga dugal ko ci yàpp bisu dimanche na nga koy def, jox ko xaj mu lekk ko, incha allahu dina la topp. kon loolu lañ leen indiloon tey ci seen vidéo bi di wàllu noob. incha allahu ñuy ñaan mbokk yi ñu gën a abonné ci chaîne bi tey partager vidéo yi ak di ko j'aime. incha allahu dinañ ñëw ak yéen ci yeneeni njëriñ yu am solo. baax na, ñu ngi leen di jox rendez-vous ci beneen vidéo. salaamaaleykum wa rahmatullah.